internationale. internet yi safoo seneinfo.net ak seneinfo international ñu ngi leen di nuyu fas yéene leen defal tënku xibaaru tey mardi 22 septembre 2020 dañ koy tàmbaleek xibaaru biir réew mi. produit intérieur brut réel bu Sénégal muy maanaam li nga xam ne moom la ñuy xayma kon di ko nattee daal comme koomu réew mi comme bi nga xam ne kon ni muy doxee ci biir réew mi loolu nag dina wàcc wala boog dina contracté wu ci 0,7%. li ko waral nag mooy mbasu jàngoroy coronavirus bi nga xam ne kon dafa laal bu baax lii di économie bi. loolu nag ki ko xamle moom mooy benn responsable bu FMI di Corinne Delechat, responsable bu Fonds monétaire international FMI moom moo xam ne li ni mel. waaye nag moom terewul nee na daal bu ñu demee ba 2021 gis nañ ne kon production bi dina rebondir kon ba sax croissance bi kon dina dem ba supérieur à 5%. député Mame Diarra Fam di député de la diaspora moom nag nee na démb ci lënd bi daal dafa subir agression yi nag nee na ñi ko def mooy ay conseils municipaux yu maire bu Guinaw Rail te it doon ay élément bu maire bu Guinaw Rail. gannaaw bi moom nag agression boobu nag kon mu ngi am gannaaw bi nga xamee ne ba léegi ci ay waxam gannaaw bi nga xamee ne kon mu ngi doon exprimer wu kon ci Sen TV daal mu ngi ci doon wax di wax daal ne kon lii di ndox yi nga xam ne kon mu ngi taa foofu la ca Guinaw Rail ak Guinaw Rail Nord ak eaux usées mooy ndox yu salte ak ndox yi taa foofu daal gannaaw bi nga xamee ne kon mu ngi doon ñaawlu li nga xam ne moom mooy gestion mairie ba ak autorité publique yi di leen wax nag ñëw def seen kéem kattan ngir jëlee foofu ndox yi. nee na ca gannaaw ko kon ci la daal ay conseils municipaux fekk ko këram agressé ko ay conseils municipaux kon yu Guinaw Rail Nord. soxna Fatou Bintou Diaw nga xam ne waraatekat boobu nekk fële ca RFM bu ngeen fàttalikoo nag fan yi ñu weesu veillu tam xarit bi dafi da doon def prêche maanaam ab waraate boo xam ne daal da ci doon woo nit ñi ñu moytu rassemblement yi surtout ci période coronavirus bi ñu nekk. loolu nag daa am ab waay boo xam ne daal bi mu ko déggee dafa jàpp ne kii di soxna Bintou Diaw kon communauté mouride bi moo taxoon muy wax ba tax sax moom mu envoyé kii di soxna Bintou Diaw ab message WhatsApp di ko menacé de mort. ci ginnaaw gi nag kon la soxna Bintou Diaw déposé ab plainte contre X ba sax ñu identifié waa ji ba teg ko loxo. waa ji nga xam ne nag mu ngi wuyoo kon santu soxna waa ji xumma maa ngi jégalu waa ji xumma la sant. ci ginnaaw gi identifié nañ ko ba teg ko loxo donte nag Fatou Bintou Diaw retiré na plainte bi mooy sax li bees ci mbir mi. soxna Fatou Bintou Diaw retiré na plainte bi wante nag kii di auteur menace yi moom muy ki sant xumma kon fi mu nekk nii defeere nañ ko te sax action publique bi kon day wéy. 208 militaires sénégalais yi nga xam ne dañoo ñibbisi woon mission indaale jàngoroy coronavirus ñoom nag fi mu nekk nii wér nañ bu ñu sukkandikoo sax ci kii di colonel Abdoul Aziz Ndiaye directeur de la santé et des armées mi nga xam ne moom moo joxe xibaar bi. moom nee na daal ci protocole national bi biñ jël ci coronavirus bi fi mu nekk nii daal bu fekkee ne kon dañoo testé ay nit ñu positif ba pare asymptomatique maanaam ku asymptomatique mooy koo xam ne donte am na jàngoro bi présenté wul benn signe mu ne kooku kon bu ñu dawalee fukki fan rek kon dañuy jàpp ne wér na. loolu tax daal kon ba 208 militaires yooyu nga xam ne kon nekkoon nañ fële ca Guerrero fi mu nekk nii daal kon nañ jàpp ne wér nañ amatuñu doomu jàngoro yu coronavirus. buñ paree Sénégal kon dañuy dem ci Afrique fële ca Mali nag fi mu nekk nii kon collège bi nga xamee ne moom lañ mettre en place pour mu désigner autorités yi nga xam ne kon ñoom ñoo war a wéyal loolu di transition ba ñoo war a doxal kon transition ba ci réew ma. fi mu nekk nii kon loolu am na ku ñuy wax daal Bandaw am na ku ñuy woowee Bandaw mu nekkoon fa ministre sax des forces armées. Bandaw boo xam ne nekkoon na fa kon ministre de la défense moom lañ tabb kon muy président de la transition foofu la ca Mali. vice président ba nag moom mooy colonel Assimi Goïta nga xam ne moom moo jiite junte bi nga xam ne kon ñoom ñoo daaneloon kii di président Ibrahim Boubacar Keïta. secrétaire général bu francophonie nag di Louise Mushikiwabo moom nag dafa tabb kii di Cheikh Tidiane Gadio nekkoon fi ministre des affaires étrangères bu Sénégal. moom nag la tabb def ko envoyé spécial foofu la ca Mali. envoyé spécial boobu nag dina conduire benn mission bu am solo mission de haut niveau foofule ca Bamako. bu ñu jógee kon Mali dañuy dem Cameroun foofu nag daa am ñeenti militaires yoo xam ne dañ leen condamné à 10 ans de prison ferme.
gannaaw bi nga xamee ne kon dañ leen reconnaître coupable ci benn assassinat boo xam ne mu ngi amoon en 2018 te ñu reyoon ci ñaari jigéen ak seen ay doom sox leen ay balu fetal kon ba ñu dee ci extrême nord bu foofu ca Cameroun. Tribunal Yaoundé bi nag moom procès nañ kon verdict boobu, waaye nag xam leen nañ ne verdict bi mën na am mu am appel. bu ñu jógee Cameroun dañuy dem ca Nigéria nag gannaaw bi nga xamee ne kon jàngoroy coronavirus bi laal na bu baax a baax ay entreprises yu fa nekk. Nigéria nga xam ne sax moom mooy première économie bu Afrique ëpp fi tam ay nit. gannaaw bi ko jàngoroy coronavirus laalee ay laal yu métti fi mu nekk nii daal dafa am lu toll ci 27% ci population active bi, maanaam 27% ci population active ñoo xam ne dañoo toll ci liggéey. waaye fi mu nekk nii kon dañoo nekk en chômage. 27% yooyu sax boo ko xaymaa day toll ci 22 millions de Nigériens yoo xam ne kon fi mu nekk nii toll nañ si liggéey mën ko waaye mënuñu ko def ndax ay entreprises yoo xam ne kon jàngoro coronavirus daf leen laal kon ba sax mënatuñu doxal seen activité ni mu doon doxee. kii di Jacob Zuma nag nekkoon fi président bu Afrique du Sud gannaaw bi nga xamee ne nag ci ay procès yu weesu sax moom teewuloon ci mbirum corruption boobu nga xam ne dañ ko koy jiiñ, nga xam ne procès yu weesu teewuloon. tribunal nag da kaa wooluwaat mu war a jàkkaarloo kon juge yi ci diggante 16 ak 21 novembre. waaye bi la yoon nag moom amul choix ndax date yooyu nee nañ daal ay date yoo xam ne non négociable la, maanaam date yooyu moom faaw mu dem wuyu, amul lu ñuy négocier ci date yi. kon Jacob Zuma nag ñu jàpp ne gannaaw bi nga xamee ne procès yi weesu teewul tribunal, kon diggante 16 ak 21 novembre kon il faut que daal mu dem teew tribunal ngir daal tontu ci mbirum corruption boobu nga xam ne dañ ko koy jiiña. buñ jógee kon foofu dañuy dem ci xibaaru àdduna ci international. gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi amal procès bu attentat janvier 2015 te concerné magazine Charlie Hebdo, kii di directrice des ressources humaines bu magazine satirique boobu nag ci démb dafa xam le ne moom kon dafa quitté daal këram d'urgence pour nekk en sécurité. daal dafa quitté kon démb këram d'urgence ndax daal li ko waral mooy gannaaw bi nga xamee ne ñoom ñooñu di magazine Charlie Hebdo kon dañoo reprendre seen caricature muy ay bind ay dessin yoo xam ne daal dañ ci doon kon di jéem a ñaawal kii di Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. gannaaw bi nga xam ne dañ ko reprendre kon lu yàggul dara depuis boobu ba léegi kon ñu ngi jot daal ay menaces yoo xam ne kon mu ngi jógee feneen gannaaw bi nga xamee ne daal kon reprendre nañ caricature yooyu ngir ñaawal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. boobu ba léegi daal ñu ngi leen di menacer. ñu fàttali ne kon caricature yooyu ci 2015 kon taxoon na ba ñu rey si ñoom lu toll ci 13 personnes. dañ koy jeexaleeg xibaaru Liban nga xam ne daal processus de formation bu gouvernement ba fi mu nekk nii daal dafa bloqué, maanaam daam li ko taxawal nag nekkul lu dul kon poste ministre des finances bi nga xam ne daal Hezbollah ak mouvement Amal nga xam ne ñoom ñooy principal force politique yi te nekk ay musulmans chiites. ñoom nag fi mu nekk nii d'accorduñu lii di ministre des finances daal d'accorduñu mu jóge ci ñoom. nee na ñoom daal ministre des finances daal dañ koy fal, kon dañoo exiger ngir ñu fal ministre des finances daal mu jóge ci ñoom. kon daal lii di parti Hezbollah ak mouvement Amal nga xam ne ñoom ay chiites lañ fi mu nekk nii mën nañ ne kon li tax kon processus formation de gouvernement bu bloqué foofu la ci Liban ñoom ñoo tax parce que ñoom nee nañ daal fi mu nekk kii di ministre des finances daal il faut que ci ñoom lay jugee. li leen unité ci xibaar la di leen jox dikk daje ëllëg di rafetlu seen teewlu. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.